question yi may sàcc sax dina ko Serigne Darou Assane Ndiaye. Serigne Darou Assane Ndiaye. day borom judd bu rëy comme ni ma ko waxee Aboo Darda yi mooy maamam. Aboo Darda yi ci saaba yi la bokk. Serigne Darou Assane Ndiaye mooy mbokk maam Cheikh Ibra Fall ñoo bokk maam. Serigne Darou Assane Ndiaye mooy noobul pire ci ñaari wàll yëpp. mooy borom xam-xam pire bu ñemee jaamu yàlla. Serigne Touba moo seere ci moom wax ni. Serigne Touba ko mage juróom benn at 1858 la feeñ. Serigne Touba muy génn at na 1924. Serigne Touba moo ni sëñ Darou Assane Ndiaye képp ku muy sa taalibe ak loo rëy rëy ci yàlla boo gaawul sa dox ci yoonu yàlla mu raw la loolu seere fa la yem. Serigne Touba moo wax ci moom ni góor guy takk tubay gisuma ban itte boo mën a joxe yàlla sa borom ba jiitu sëñ Darou Assane Ndiaye ku ngeen gis mu jiitu sëñ Darou Assane Ndiaye lu ko yàlla farle la waaye nekkul ittey boppam. Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Touba nee na ko bala ngaa génn àdduna am nga martaba boo xam ni njanaaw yi picc yeeg yëpp bu ñuy communiquer waxtaan di nga xam li ñuy wax mooy lan. bi mu ko desee semaine ci àdduna daa toog di jàpp menn pittax tong ci garab sab meneen pittax tong sab ñoom ñaar bi ñu sabee mu ni jërëjëfe Serigne Touba lu mu la wax di nga ko gis noonu na ma bala maa génn àdduna dinaa xam li picc yi wax tey bu ma demee ba pittax mi wax moroom mi fu ñuy fanaan tey mu ne garabu sëñ Darou Assane Ndiaye génnuy jàngalee alxuraan sama bis soreetul semaine lañ ca teg mu wàcc liggéey. Serigne Darou Assane Ndiaye mooy ku bëgg yàlla daa nekkoon xaritu Mame Mor Diarra borom Sam magi sëñ Touba muy def chaque semaine wala chaque 2 jours da koy seet si bis mu toog 6 mois demul ci këram. mag ñi dañoo baax booy ñëw ci ñoom ba gisatuñu la dañuy yónnee laaj mbaadu dara mu yónnee ndaw ni demal nga laajal ma sëñ Darou Assane mbaadu damaa déggal dara. ndaw li ñëw ni ko mbaadu da ngaa déggal dara Mame Mor Diarra loolu lay laaj mu ni waaw jërëjëf waaw dégg yàlla na ko Serigne Touba yàlla na ko Serigne bi fay acca waaw sëñ Darou Assane Serigne Darou Assane ma wax ni mu toog juróom benn weer dematul ci Mame Mor Diarra borom sax Mame Mor Diarra yónni ndaw li ni ko boo demee laaj ko lu tax ñëwatul mbaadu damaa déggal dara mu ni wallaay déggalu ma ko dara daal ni ko dama am gan gu ma gane si fekk na mu am bijjaaw ci sikkim bi mu dagg benn kawaru bijjaaw wut morceau bu ñuul lëmas ko ci ni boo demee nee ko bijjaaw avertissement la ci bàmmeel bu ñëwee sa dund yaa ngi bëgg a dem avertissement bii moo ma tiital ba talatumaa génn di jaamu yàlla boo demee nee ko lii rek a tax ma këj këram waaye sag kenn gënu ko di sag. Serigne Darou Assane Ndiaye murit sadix la Serigne Touba wutal na ko ngërëmam bindal ko leer jazaaka rabbuka fii daarini yaa xasanu xayran bi jaahil lazi min najlihil xasanu yàlla la yàlla fay yiw àdduna ak alaxira. Serigne Darou Assane Ndiaye sëñ Touba gërëm na ko may ko doomam dégg naa barki démb bu ko naan sëriñam dafa nawloo ay taalibeem ba di jël ay doomam di leen may ma ne ko da ngaa xamagul histoire sëñ Touba sëñ Touba moo njëkkee lool sëñ Touba xoolul woon sant baax lay xool ci yàlla mu jël doomam may la xanaa xamoo ni sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Touba may na ko taawam soxna Fat Ja Touré Mbàkke comme Fatimata bint Rasul ne yanant bi taawloo Fatima ni la sëñ Touba taawloo Fatima moomu sëñ Darou Assane Ndiaye la ko mayoon soxna dégg nga wax bi kon ku sant Ndiaye bu sëñ Touba santee Mbàkke yilif la may la doomam kon def na la nawle soxna ummi Mbàkke Serigne Touba ko jur may na ko maam Cheikh Ibra Fall ginnaaw bi mu may ko Serigne may Yaasin ummi Jeng ca Goyaar Jeng ca ginnaaw Pekes kon nawloo na ko sëñ Touba may na ko doomam ak ñu baree bari ñoo xam damay bañ mu accaparer temps bi te sëñ Darou Assane ma tax a jóg sëñ bi jël na doomam may ko doomam jooju di soxna Fat Ja Touré Mbàkke dafa laaj bi sëñ Darou Assane Ndiaye ni ko ni nga bëggee yàlla ni nga mën a jullee guddi gépp ngay julli ba fajar waaw bu la Serigne Touba tere woon julli nooy def déggal li mu ko laaj pour wan la murit lu xam-xam ba bari lu jaamu ga rëy bu la sëñ Touba gën a la gul lépp sag murit des na dani ko bu la sëñ Touba tere woon julli yàllaa ko décrété nooy def ak nii nga mel ba ñëpp di waar sa julli mu ne ko bu ma sëñ Touba tere woon julli du ma yem ci bàyyi julli damay bàyyi waale xool penk bi ñuy xool bu ñuy julli damay bàyyi waale xool penk su ma réerlee dara ci penk damay yónnee ñu xoolal ma ko waaye dootuma xool penk ba sama dund yi mat bu ma sëñ Touba tere woon koo koy sëñ Darou Assane Baye Abdoulaye léegi ñu ñëw ci Mame Thierno